asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di beral nuyoo ziare Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. nuyoo beeg ziar bi nag buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Saer Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp. tey nag ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci yonant yi wax naa leen ne lim yonant yàlla ma su yónni yëpp day ñi ngi tolloon ci 124 000 téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci ay yonant. ñi nga xamante ni nag ñoom anbiya rek lañ te duñ mursalin ñoom ñi ngi tolloon ci 123 687 téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci ay junni yu toftal juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñaar. bu dee àddadul mursalin ñi nga xamante ne ñoom ay mursalin lañ boole kook nekk anbiya ñoom ñi ngi tolloon ci 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett. alxuraan it mi ngi ci tudd ñaar fukk ak juróom lay indi seeni tur muy Adama Idris Noox Xuut Saalix Ibrahima Ismaila Isxaaq Ayub Luut Yunus Muusa Yuusuf Haruna Daawuda Suleymaan Iliyaas Iliyasax Yuusax Sulkifli Zakariya Yaxya Sohib Isa ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñaar fukki yonent yi ak juróom itam sunu borom tànn ci ñoom juróom def leen ñuy seeni kilifa di seeni njiit gën ca ñoom mu di Nuux te moom lañuy wax Abul Basar Saani mooy bàyyi bindeef ginnaaw bi Seydina Adama wee. wax naa leen ne Seydina Adama de bi mu fi jógee njabootam googee ñu fi bàyyi woon muy ñu casaanoo woon ca Xaabil ma reyoon Haabil ñoom dañoo donne ak mbon ca seen baay di ca dund mujjoon ñu jóge fa seen baay Adama nekkoon ndax Adama leen daan wax ak dëgg ñu jóge ca ber yeneen i dëkk moo waral tey àdduna bi fenn fu nekk ñu sanc fa. ñoom nag bañ fa sanc ak mbon lañ fa sanc woon nekk fa rek wala seen baay ji jóge fa di Adama siisa nekk fa di caatum Adama ndax wax naa leen keroog ba ñu reyee Haabil siisa la sunu borom joxaat Adama muy am caatam wuutukee Adama moom seexoon na ñaar fukki yoon kon mi ngi amoon lu toll ci ñeen fukki doom bi muy faatu it moom Adama nit ñi fi bàyyi woon ñi ngi tolloon ci ñeen fukki junni nit. njaboot googu ba ñu fa nekkee yàlla di yónni ci ñoom ay yonant kim njëkkoon na yónni ci ñoom ginnaaw siisa nag mooy ku ñu wax Idrissa moo yéegoon ci asamaan ba tey del seegut waaye yàlla yónniwaat ci ñoom yonant bu ñu wax noox moo dundoon junni at yu manqué woon yee juróom fukk ginnaaw ba mu nekkee ab yonant. am na sax ñu wax ne junni at yi moom mat na sëkk ndax bi ñu ko yónni mi ngi amoon juróom fukki at yooyu boo ko booleeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukki at yi nga xamante ni moom lañ ko yónni kon junni at yi day daal di mat. noox woo leen ñu lànk ba mu ñaan suñu borom bi ne leen bul bàyyi kenn ci suuf ndax ñoom lu ñu gën di yokk rek seenu caay-caay di gën di yokk. keroog ba mu defaree gaalam nga ba noppi bindeef ya ci yéegoon waxoon naa leen ne mboolem bindeef yi ngeen ni gis fii rek yéegoon nañ ca gaalam googu te ba ñu yéeg góor la woon ak jigéen ñoo dem tey ba meññaat àdduna bi moo tax ñu naan ko bàyyi bindeef ñaareel yi. waxoon naa leen tam mboolem ña doon yéeg ca gaal ga rappoo ca mujj woon a yéeg mooy mbaam te wax nañ ne keroog ba muy yéeg ca la ko Iblis toppee duggaale ak moom moo waral fu mbaam ŋaaxee nit ñi di muslu ci saytaane. ginnaaw bi nga xamante ni ne ña faatu woon ca taw ba ñépp jeex nañ ña génne woon ca gaal ga nag tey ñoo meññi nii wax naa leen ñeenti doom yooyu ca lañ bokkoon muy saam xaam yaafis kanxaan moom moo ca faatu woon. ginnaaw ba fi yonent yàlla Nuux jógee ñam fi bàyyi woon réere sariya ba leen Nuux bàyyi loon topp seen bakkan rek daan foo ak caaxaan di foo ak caaxaan rek ba yàlla yónniwaat ñoom yonent bu ñu wax Huud moom lañ doon waxtaanee fan yi ñu génn yàlla dellu yónniwaat ku ñu wax Saalix te yonent bu fi yàlla ma si yónni boo dikkee ña ëpp ñooy ña lay weddi waaye ñi lay gëm ay benn benn la ñuy doon te mbuugal ma itam saa yu ñëwee du bàyyi ko ci yonent ba yàlla yónni waaye yàlla ci boppam mooy yónni am mbuugalam mu dikk mbuugal leen kenn ku ci nekk ak nañu la mbuugalee. yonent yàlla Nuux ndox ma la sunu borom def mu nekk seen mbuugal ndox ma jógee ci kaw di jóge ci suuf. bu dee yonent yàlla Saalix moom day sunu borom ma nga yónni woon ca njabootam googee malaayika moo xam ne dafa dikk yuuxu leen seen xol yi dagg ñu daal di faatu. bu dee Xuut ña ngi ko yónni woon ca Xaat te yàlla yónni woon fa ngelaw la mu dikk daal di buub lépp lu fa nekkoon ba njaboot googa jeexoon kooku mooy Xuut. Ibrahima itam moom la ñuy wax abul anbiyaa yi
yonent yu bari boo leen toppee dañuy dellu ci Ibrahima kon yonent yu bari am na luñ bokk yonent yu bari boo leen toppee rek dañuy delluwaat ca Ibrahima moo tax ñu naan ko abul anbiya yi te abul anbiya mooy bàyyi yonent yi ndax beneen yonent bu fi ñëw ci ginnaaw Ibrahima rek ci moom nga bokk kon juróom benn yonent wala juróom-ñaar yonent yi ñoo ko jiitu woon muy Adama ak Idris Saalih ak Huud ak Nuux ak Siisa ñii de ñoo jiitu woon Ibrahima waaye Ismaahila doomam la Isxaaq doomam la te Isxaaq moomee moo jur Yanquba jur Yuusufa mooy maami Muusa ak Haaruna te Muusa ak Haaruna ñu bokk ndey ak baay Imraan mooy seen baay Naajib mooy seen yaay Muusa moomee boo ko toppee mu nekk maami Daawda te Daawda moo jur Suleymaan moomee boo ko toppee mooy maami Zakariya te Zakariya mooy bàyyi Yaxya te Yaxya day ak yonte yàlla Isa ay doomi ndey lañ Seydina Muhammad boo ko toppee mu la yóbbu ca Ismaayil te Ismaayil moom moo nekkoon doomi Seydina Ibrahima kon yonent yooyu yëpp ay bokk lañ tey nag ñu jël ci yonent yooyu ku ñu wax yonent yàlla Luut mi ngi nekkoon ibnu Haran nekk doomi Taarix moomee mbokkum Ibrahima la ndax Taarix mi ngi nekkoon doomi Naaxuur doomi Saaruux doomi Arxu doomi Faalix doomi Aabar doomi Faynaan doomi Arfaxsat nekk doomi Saam mii ma leen doon wax Saam doomi Nuux la kon koo ci toppaat dalay yóbbuwaat ca Nuux Luut nag ginnaaw bi mu nekkee doomi Haran mi nga xam ne moo jur Luut Taarix ay baayam te Taarix moo jur Ibrahima Taarix dafa am Ibrahima am Haran Ibrahima daal di jur Isxaaq ak Ismaahila Haran jur Luut kon Ibrahima baay bu ndaw la ci Luut ñoom ñaar jamonante nañ wa kaana Ibrahima yuhibbuhu xubban sadiidan mu ne Ibrahima day dafa bëggoon Luut bëgg ko lool ndax lim nekkoon doom ci moom Luut nag sax suñ jëmm la joo xam ne min ardi Baabila mu ngi nekkoon ci suufas Baabila la xaqaqa ummahu Ibrahima mu'minan bihi mutabi'an lahu ala diinihi Luut dafa jamonanteeg baayam bu ndaw boobu di Ibrahima bëggal ko boppam Ibrahima yàlla yónni ko mu di ab yonant mu daal di koy nangul gëm bokk ca way gëm ñooñee nga xamante ni ne ci diine Ibrahima lañ bokk kon Luut mi ab yonant la waaye ca diine baayam bu ndaw boobu di Ibrahima ca la bokkoon muhaajiran maahu ila Saam waxoon naa leen ne Namrus day muy buur boobee yoo war rayoon keroog bëggee lakk Ibrahima te Ibrahima yàlla musaloon ko ca sawara woowa ba Ibrahima noppee dafa gàddaaye war a jëm Saam ki nga xam ne mooy Luut day muhaajiran maahu ila Saam kon dafa gàddaay ànd ak Ibrahima jëm Saam wa maahuma Saarata ba ñu dem itam ña nga àndoon ak soxna si Ibrahima sañuy wax Saarata bintu Naaxuur àndoon itam ku ñu wax Taarix mi nga xam ne mooy seen waajur Taarix nag moo jur Ibrahima teewut keroog ba Ibrahima di génn ak kooku nga xam ne mooy soxnaam sa di Saarata booba day Taarix mi bàyyi ba nga àndoon ak moom waaye nag muqiman ala kufrihi dafa sax dàkk rek ci kéefaram ga nangutu dugg mukk ci diina Ibrahima ilaa an wasalu Xaaraan bañ demee ba ci dëkk bu ñuy wax Xaaraan nag wa makasu biha ñaari fay am diir bu yàgg xattaa maata Taarix ñoom ñi ngi jógee ca Baabila muy dëkk boobu nga xamante ni ne fa la Namrus buur ba dëkk war a jëm ci dëkk bu ñuy wax Saam diggante ba am na benn dëkk bu ñuy wax Xaaraan ñaar di fay jaar am fa diir bu yàgg feebar dal Taarix mi nga xam ne mooy bàyyi Ibrahima foofee la nekk ba keroog mu faatoo bi mu faatoo lañu ko denc foofee ca Xaaraan dal di woy la seen dem booba mu des Ibrahima ak Luut ak soxnaas Ibrahima soosee ñu di ko wax Saarata ñu wutali nag Saam su ma maddu ñoom ñëpp ñu daal di continuer rek daal di dem ilal Misra ba yegg ci dëkk bu ñuy wax Misra te mooy Égypte dëkk boobu di Misra nag dëkk bu yàgg bëgg ay buur lañ ndax Firawna fa la dëkkoon waaye nag ñoom baatu Firawna boobu dañ ko jëloon képp ku nekk buur rek ñu lay woowee Firawna mi nga xamante ni mooy Firawna mu siiw mi nag moom Ramsis II la tuddoon ñu koy wax Ramasis Saani waaye bi mu dikkee fi la fekkoon tur Firawna boobe fa wajadu biha ñoom bi ñu eggee Misra dañ faa fekk benn buur bu ñu wooyee Sanaan ibnu Awaan ibnu Abid ibnu Awju ibnu Imlaaq ibnu Laawis ibnu Saam ibnu Nuux fekkoon nañ fa buur bu saay-saay bu bëgg jigéen ñu di ko wax Sanaan doomi Awaan moomu doomi Abid la Abid doomi Awju doomi Imlaaq doomi Laawis Saama ko jur te Saam mi ngi bokkoon ci doomi Nuux mi nga xam ne moom laa wax ne mooy maam yi ñi fi cosaanoo ginnaawam
ba ñu fa yeggee dal fu nga xamante ni mooy ca soow buur ba. ñi nga xamante ni ñooy njabootu buur boobee di doxantu ba gis ñi nga xamante ni ñooy Ibrahima ak Luut ak soxna Ibrahima ñu dal ci àll ba ñu dem wax ko buur ba ne ko ci ginnaaw dëkk bi day gis nañ fi góor goo xam ne ma nga ànd ak jigéen ju rafet te buur ba jigéen rekk lay bañ a gis mu ne leen daw leen ngeen gaaw indi li ma ko. loolu waxtaanoon nañ ko ca jamono yonent yàlla Ibrahima wax naa leen itam jamono bi nga xamante ni ñëw na te buur di ko sàkku saa yu demee di ko sàkku rek yàlla def nattoo ko loxo yee bañ cëree di bañ. ginnaaw bi ci la buur boobee jël jigéen ju ñu ba Haajara daal di ko koy may wax nañ ne Haajara moomu day mooy ki njëkk muuru ibaadu. Haajara moomee ab jaam la woon ci Saarata waaye diir bu yàggul rek Saarata dund na lool waaye amul doom. ci la mujj jël jaamam boobu may ko boroom këram boobu di Ibrahima moo am ca doom te mooy Isxaaq moom moo jur Yanqoba daal di jur Yuusufa. buñ jugee ca buur boobee dañu daal di continuer rek seen yoon woowu muy Ibrahima ak Luut ak soxnaam soosu Saarata ak kañu leen may muy Haajara. bi ñu yeggee ca suufa Saam dañ fa wàcc daal di fay dal. Ibrahima moom daal di continuer Palestine. Luut moom daal di dem suuf suñu wax Ordon. waxoon nañ ne ay jur yu bari lañ yoroon ñoom itam dañ doon sàmm di dem ndax yonent yu bari jaar nañ ci sàmm. kon Ibrahima dafa jël njabootam googu ak juróom ga daal di continuer ci réewum Palestine. Luut daal di dem ca Ordon. bi mu demee ca Ordon am fa diir bu yàgg fa baxasahu llahu taala ila ardi Sadum wa ma yaliha. bi mu fa amee ab diir rek yàlla da koo def ab yonant moom Luut. kon Luut ci ñi gëmoon Ibrahima la bokkoon waaye mujj na nekk ab yonant yàlla yónnee ko ca fu ñu wax Sadum ak la ko wër. waa Sadum nag ñooy xeet wi gënoon na yées ci jamono booba ndax ñoom ay góor jigéen lañu woon ba noppi tam nekk ay yéefar. atatuuna alfaaxisata maa sabaxakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la tatuuna rijaala sahwatan min duni nisaa'i bal antum xawmun musrifuun. loolu day yàlla leen ko wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeet woowu wax nañ ne ñoom day dewuñu takk foofa ay jigéen ay góor ci boppam lañ daan takk. nga xam ne dëkk ba dañ fay toog diir bu yàgg kenn du fa juddoo ndax góor ña fa nekk ñëpp dañoo gàddaay jigéen ña di takk góor ña. am na ku ñu wax Omar ibnu Dinaar nee na maa kaana yura sakarin ala sakarin xatta kaana xawma Luut. nee na ñoom musuñu woon a gis mbir moomu jamono boo ko jiitu woon góor ñuy takk ay góor. nee na ñu ngi ko njëkk a gisee ci jamonoy waa Sadum te yàlla yónni fa Luut. ñoom nag kaanu yajlisuuna fi majalisihim ala tariix fa yaxsifuuna man marra bihim. ñoom de dañaa def bu ñu xëyee rek dañuy dem ca mbedd yi nga xam ne fa la nit ñi daan jaar di dem ci dëkk di jàpp góor ña di sëy ak ñoom. wax nañ ne biñ demee ba seenu mbon gën a tar nag nëbbatuñ ko làqatuñ ko ca mbedd ya lañ ko daan defee. nga xam ne buñ xëyee ñoom day dañuy dem di rëbbe ay góor génn dëkk ba dem di wuti ca mbedd ya fu leen góor rombuñ jël ko indi ko. wa yankihu baxduhum baxdan fi tariix. mujj gi dañ daan sëy ci digg mbedd yi faalewuñ kenn. yàlla daal di yónni ci ñoom ab yonent bu ñu wax Luut. bi yonent yàlla Luut ñëwee nag lim leen doon wax mooy li yonent yi ko jiitu woon wax rek yaa ayyuhan naas ubudullaha maa lakum min ilaahin xayrukum. loolu rek moom la yonent yi daan wax. kaay leen jaamu yàlla wéetal ko bañ a jaamu leneen lu dul moom. kaay leen jaamu yàlla kaay leen yàlla ma yónni ci yéen ngir ma wan leen yoon bi ngeen di jaar ba gindee ko mën a wéetal yàlla lépp lu mu leen tere ngeen moytu ko ndax seen loraangee ca ne lu mu leen digal ngeen góorgóorlu ca ndax seen njariñ rek la. fa daahum Luut ila tawxiid. bi leen Luut woowee nag ci wéetal yàlla dañ koo gàntal. Luut di leen xamal ne day seen maam Ibrahima ba fii nii ngeen di def kenn mësu koo def. Aadama de yàlla da ko bind ci moom soxna suñuy wax Xawaa doon soxnaam. Aadama la ko yàlla digal ci Awa ca la nekk ba tey ji yéen ñii ngeen am. loolu rek laa leen di yeesalal di leen ko fàttalil mooy leen seen borom sant ndax seen borom day jigéen ñi yéen doo nga tax ñu bind ko. Luut di leen woo rek ñu lànk di woon ko ginnaaw di ko gàntal. wa waaduhumul asaab minallaahi. mu ne leen lii ngeen di def day bis bu ngeen ko bawut mbugal mu rëy dana leen dikkal moo xam ne ci yàlla lay bawoo te mbugal moom bu ñëwee dara du ko mën a fànq. amu ci benn yonent boo xam ne
laataa mbuugal ma di wàcc ci saw ñoñ yëgaloo leen ko ngir bëgg leen a tiital bañ bàyyi lañ nekk waaye ñoom loo leen gën di wax mbuugal rek ñoom ñi gën a jege ak bon ñi mujj naan ko atinaa bi xasaabin minallaahi ñun dey dañoo bëgg nga indil ñu mbuugal atinaa indil ñu bi xasaabin ci mbuugal minallaahi mu jige ci yàlla in kunta bu fekkee nekk nga mina saalixiin di wax dëgg bu dee da ngay wax dëgg na mbuugal mi ñëw yàlla day gis nañu ñàkk man ci ñun dara tax mu maandu ci ñun yow nag ñëw nga nee nga yàlla la yónni da ngay dagaan ci moom mbuugal ne ko ñoo ngi xaar mbuugal mi saa yi wàccee fekk ñu fi xatta saa ala luut rabbahu ba yonent bi nga xam ne mooy luut wax boromam ngir mu xool ñii nga xamante ni ci ñoom la ko yónni lim leen di wax ak li ñu koy tontu waaye ñoom saa yuñ xëyee rek dañuy gën a fitir lu gën a dëgër bopp luut moom nekk ci di leen woo rek ndax yonent yi kenn sëñ ta tàyyel kenn du ci yokkat Ibrahima moom a nga ca Palestine ak njabootam ànd ak Saarata moom nga xamante ni ne sëy nañ diir bu yàgg ba Ibrahima jege juróom-ñett fukki at te mosu cee am doom bi luut ñaanee yàlla loolu yàlla dafa nangu ñaanam luut gi ngir alak si waa dëkk boobu fa baxasallahu taala jibril wa mikail wa israil li ahlaaki yàlla dafa yabal malaayikaam bu ñu wax jibril ak ku ñu wax mikail ak ku ñu wax israil li ihlaaki ngir ñu alak leen wa bisaaratin ak ñu bégal nag ibrahima alayhi salaam bi wala din ci doom ñetti malaaka yi la yàlla tànn war leen a yónni waaye leen rek tax mu leen di yónni wala ñaar yi rek jaar kër Ibrahima bégal ko ci ne ko moom day doom ji mu yàgg a xaar di ko ñaan yàlla dégg na ñaan nga te nangu na ko dina ko bégal doom te Isxaaq lay tudd góor lay doon bi ñu ñëw nag ñoom dañoo def nag ala suuratin rijaalin murdin xisaanin ginnaaw waa Saddum ñoom ay góor rek lañu wër keroog bi Jibril di ñëw ànd ak Mikaayil ak Israël dañoo def jëmmi nit góor ñu rafet lool jekk biñ ñëwee kër ñoom Ibrahima dañoo dégg xabaar boobu ñoom góor ña ñooy leen am na gan ñetti gan ñoo xam ne ñu rafet lañ ay góor lañ ñëw nañ dal nañ kër Ibrahima bañ ko déggee nag ñoom ñëpp ñu fas ko yéene xëccoo ngir jot ca góor ñooñee te góor ñooñee mooy Jibril ak Mikaayil ak Israfil wax naa leen ne waa Saddum day dañoo fesoon lool ci góor ña doon takk góor ña ba yeggoon ci di leen kar ca mbedd ya waaye di sëy ak ñoom ci digg mbedd ya te faalewuñ ca kenn yàlla yónni ci ñoom yonent bu ñu wax luut bi yonent yàlla luut ñëwee di leen war ci tawxiit muy wéetal yàlla te bàyyi melokaan woowu ñu jël waaye ñoom daal ñu dëgër bopp rek fittirlu rek biñ demee ba sunu borom bëgg a wàcc mbuugal ci seen kaw dafa yónni Jibril ak Mikaayil ak Israfil keroog ba ñuy ñëw dey dañoo def jëmmi góor nekk ñetti góor ñu rafet ñoo xamante ni ne monsieur lu da gis ñu mel ne ñoom ci jamono boobee ceeb taar Luut nag dafa amoon ñaari doom yu jigéen ku ñu wax Risa ak ku ñu wax Xays bis bi malaaka yooyu di ñëw biñ toll ak kër Luut dañoo tasanteeg doomi Luut ju jigéen ji génnoon di rooti ñu bëgg a dugg moom nag miinu leen mu ne leen bala ngeen a dugg dey xaar ma yëgal sama baay ne ay gan a ngi ñëw ci la doomam ju jigéen jooju ñuy wax Riis daldi dem wax baayam ne ko am na ñetti gan ñoo xam ne day musuma leen a xam ci dëkk bi musuma leen a gis itam musuma gis ñu mel ne ñoom ci ab taar aku melokaan ñu ne yow lañuy seet ma ne woon naa ñëw wax la ko bi yonent yàlla Luut jugee daldi di jox ndigal ñu daldi ñëw Luut nag amoon na soxna su bon soo xam ne kenn yeesu ko moom dafa lëkkaloo woon ak ñu boni dëkk ba nga xam ne saa yu Luut amee gan rek moom mooy yëgoog ñoom wax leen ko ne leen Luut am nay gan bi gan ñi ñëwee yor jëmmi doomi aadama ku leen gisit
jëmmi nit rek nga leen di jàppe. Luut a nga leen dalal ci këram ga, waaye bi ko soxnaam si yégee rek dafa dal di daw dem ca ña nga xam ne ñooy waa Sadum muy waa dëkk ba. waxaalat lahum mu wax leen na inna fi bayti luut rajulan maa raaytu mislahum xasanan. kër ga de muy kër Luut ga am na ci ay góor ñu fa ñëw ñoo xam ne musuma gis ñu mel noonu ci ab taar. ba mu leen ko waxee rek ñu dal di jóg di ñëw. bi ñu ñëwee ba nga xamante ne agsi nañ ci la leen Luut dégg daal di njëkkante ak ñoom bunt ba daal di tëj bunt ba. ñuy fëgg yontu yàlla Luut téye bunt ba rek ngir bañ ñu dugg. ñu nekk ca ak ñoom ci bunt ba. Luut yërëm ganam ñi nga xamante ni ne xamuñu melokaani waa dëkk bi mu am ci ñoom ak tiit ci ñi nga xamante ni ay bandi lañ, ay saay-saay yu yées lañ. bi nga xamante ni ne malaayka yi gis nañ li yonent yàlla Luut di daj ci njàqare akub coona, bañ gisee yonent yàlla Luut sonn lool am njàqara muy kurba ak taabu, sonn na jaaxle na. Luut dengay ñaan yàlla nan ak neexoon ma am borom doole ci kër gi ba jàppale ma ci ñi nga xamante ni day ñi ngi bëgg a def sama gan ñi loo xam ne neexu leen te neexu ma. waaye ñuy dër loog moom bopp rek. malaayika yooyu nga xam ne jëmmi nit lañ yor ñaari wax Luut ne ko yow Luut wa innahum aatihum asaabun xayru mardudit inna rusulu rabbika lan yusilu ilayka. bàyyi leen ñu ñëw ñoom day mënuñoo jot ci yow ndax ñun ay malaayika lañ. biñ leen waxee lool rek Luut daal di ubbi bunt ba ñaal ne bañax daal di yegsi. biñ ñëwee Luut di masla ak ñoom ne leen xulaa i bannaat yi ñii samay doom yi jigéen lañ, su ngeen bëggee mën naa leen a may te ngeen bàyyi fi góor ñi nga xam ne samay gan lañ jóge fu sori seet si ma. waaye ñoom dañ koo tontu ne ko laxad alimta maa lanaa fi bannaatika min xaqi wa innaka la taxlamu maa durit. ñu ne ko yow yaa gën a xam ne sa doomi jigéen yi doyewuñ leen dara, yow xam nga li ñu fi indi. Luut daal di gën a tee tiit rek, waaye malaayka yi daal di wéet ak Luut ne ko jot nañ digal ci sa borom ne nga génn dëkk bi yaak ñi nga xam ne ñoo dugg ci diina ji muy ñi la wuyu si bi nga wootee. ndax yàlla day yónni nañu mbuugal moo xam ne ci ñoom la jëm si. mu ne ko te booy dem nag sa soxna si bu mu la topp ndax ñoom ñoo ko ànd. Luut moom bi mu déggee lool rek dafa daal di wax ñi nga xam ne ñoo gëmoon ànd ak moom muy waa këram ñooñu ba mu des soxnaam sa ngir ñu waaj rek génn ci guddi gi dem bàyyi ñi nga xamante ni ñooy góori dëkk ba ak ñetti ganam yooyu fa ñëw ci kër ga. waaye bi Luut génnee ak njabootam googu ñu wax leen ne bu leen geesu, Jibril yàlla daf ko sant mu dellu melokaanu malaayika daal di jël wenn laafa daal leen koy raay ñoom ñëpp ñu gumba. ñuy làmbot rek daw dit bañax-bañaxi mënuñoo fexe ba xam fu bunt ba féete. waaye malaayika yi ñoom fajar gi ci lañ jot ndigal ngir ñu war leen a alak. bi nga xamee ne gumba nañ ñu dem ba fajar gi xotti, Luut génn na ànd ak njabootam, waaye ba muy dem téewul soxnam sañ waxoon bu mu la topp it ànd na ak ñoom di dem. dëkk yooyu nag tolloon na ci ñeenti dëkk wala juróom yoo xamante ni ne foofa lañ newoon muy Sadum ak la ko wëroon. benn dëkk ñu ngi koy wax Amuur, benn dëkk ñu koy wax Dawma, benn ba Saaxuur, benn ba ñu koy wax Suxra nag waxoon nañ ne moom mooy dëkk ba ci gënoon a ndaw, waaye Sadum moo ci gënoon a rëy. bi yonent yàlla Luut génnee ànd ak njabootam googu, soxnaam sa nga xam ne moom déggutoon ndigal musta ànd ak Luut te nee woon nañ ko it bul dem, moom ànd dabi leen ngir dab ñoom Luut. bi nga xamante dem nañ ba fajar gi bëgg a jot
yàlla dafa digal Jibril ngir mu jël laafam woowee rof ko ci suuf si naaw ak ñoom ba jege asamaan sa daal leen di dippeer ñi li féete woon suuf féete kaw li féete woon kaw féete suuf. Jibril nag noonu la ko defee dafa jël laafi rek rof ko ci suuf si yëkkati ko ba jege asamaan sa. wax nañ ne bi nga xamante ni yëkkati na ko dem na bañ ñi nga xamante ni ñooy malaayika ya nekk ci asamaan sax bu ganaar sabe dinañu ko dégg bu nit waxee danañu ko dégg ngir jege gam leen jege mu wàcce ko rek daal koy dóor ci suuf li féete woon suuf féete kaw li féete kaw féete suuf kon waa kër Luut moom noonu la leen yàlla alage. ndaw sa nga xam ne moo génnoon di dem moom fa muy gees rek fa la ko fa aw xeer fekke daal dal ci kaw mu daal di faatu moom itam bokk ci ñi nga xamante ni yàlla alag na leen. ñeenti dëkk yooyu di Sadum ak Amur ak Dawma ak Saamur ak Suxra yooyu ñoom ña fa nekkoon daal di faatu kenn desu fa. jële nañ ci ku ñu wax Abu Bakar ibnu Abbas mu ne moom da doon wax ak ku ñu wax Aba Jaxfar muy laaj Aba Jaxfar ne ko axasaballaahu nisaa min xawmi luutin bi xamali rijaalihim ñu ne ñun de dañoo dégg ngeen di wax ne yàlla dafa alag waa Sadum ak ñett dëkk yo ko waroon ñuy laaj ba xam dëkk booba xanaa jigéen ña fa nekkoon ñoom nuñ def ba yàlla di alag góor ña wala day na seppi génn leen. bi mu ko waxee loolu Aba Jaxfar mi nga xam ne ci bindikat yi ne ko balas tax naa arijaalu bi rijaal wa nisaa bi nisaa fa wajaba alayhim asaab jamian mu ne ñoom ñëpp ñoo yemoon góor ña lañ daan sëyal jigéen ña daan sëyal jigéen ñi moo tax ba mbir ma dikkee ñoom ñëpp la boole rek yàlla alag leen kon na góor ña meloon noonu tam la jigéen ña meloon. bi nga xamante ni na faatu na ñoom am na ku ñu wax Mujaahid dafa am ku mas a dikk di ko laaj di ko wax ne yaa Aba Xajaaj hal baqiya min xawmi Luut ahadan yàlla bi mu alagee ñooñ waa kër Luut ndax kenn des na fa wala kenn desu fa. xaala Aba Jaxfar Aba Xajaaj ne ko laa illaa rajulun baqiya arbaxa yawman wa kaana bi Màkka mu ne ko déedéet keroog bu leen yàlla di rey am na genn góor gu fa desoon goo xam ne ci ñu bon ñi la bokkoon waaye li taxoon nag faatu wutoon da ko fekkoon mu génn dem Màkka moo tax ba yàlla alak suuf sax moom fekkoon na ko mu génn. waaye bi nga xamante ni rëcc na foofu dem ca Màkka ñu bañ lam jële woon ca Sadum mu yóbbaat ko ca Màkka fa jaahu xajarun aw doj moo ko fa ñëwal luy siibahu ngir mu buugal ko fil xurum ca xurum bam demoon muy Màkka moom day góor googu keroog bi ñu alak waa Sadum da ko fekkoon mu génn jóge Sadum dem Màkka bi mbugalum yàlla ma ñëwee mu juyleeg moom waaye taxul mukk nag ñu bàyyi ko fa ndax sunu borom moo yebal wenn xeer wu rëy rek mu jóge ci asamaan sa ngir fekk ko fa mu nekk ca Màkka waaye bi mu dikkee rek wax nañ ne malaaka mi nga xam ne moom moo nekk fa fee ca Màkka dafa kar malaaka ma yor xeer wa ne ko fii barab bu sunu borom la kenn du fi alage kenn danga koy xaar bu mu génn dellu fa mu jóge woon mbaa bu génn dëkk bi nga xaar ko fi. ngóor soosee nag ba mu déggee ñu ne ko seen waa dëkk alku nañ nangóotutoo dem te xeer wa ma nga nekk ci niir wa di ko xaar rek ngandum xeer moo xam ne kenn xamul nu mu toll te malaaka mi ko xam ne moom la yàlla yónni ngir mu wàcce ko ci kawam ñemewu ko wàcce mukk ca Màkka ndax Màkka am na malaaka ma fa nekk moo xam itam moo ko aar te wax na ko dëgg nee na ko fii dëkkub rawukaay la kenn wur fee ala kenn xaar ko ba mu génn. loolu ku ñu wax Aba Xajaaj moom ma doon wax loolu nee na doj waa nga ca niir wa rek lu mat ñeen fukki fan di ko fa xaar rek moo tax mu ne fa waqaxal xajar xaarijal xurum arbaina yawman bayna sama wal ardi xatta xada rajulu xaajatuhu da koo xaar rek ci diggante asamaan si ak suuf si lu mat ñeen fukki fan ba ngóor soosee pare keroog ba mu noppee rek ca la xew daal dal ci kawam mu daal di faatu. kon waa kër Luut nii la leen yàlla alage ñoom nag wax nañ ne li leen yóbbee seen musiba moomu Iblis moo mas a def jëmm benn bis daal di kiris koros daal di fay romb def jeneen jëmm ju góoraat topp ci ginnaawam nee na ñoom daal ñoo fexe ba indi mbir moomu dugal ko fa waaye ba mu ñëwee nag ca dëkk bu ñuy wax Sadum ba la ko defee bi mu ko defee ca Sadum ba noppi ba waa Sadum tàmm ko ñu toxal ko ci dëkk yi leen waroon waaye ba góor ña nekkee ca seen mbir moomee jigéen ña dañ ko gis ñoom itam di leen toppandoo
jigéen ña nekkoon Sadum ak jigéen ña nekkoon Amur ak jigéen ña nekkoon Dawma ak jigéen ña nekkoon Saawur ak jigéen ña nekkoon Soxra ñoom ñëpp rek nekk ay jigéeni saay-saay ñoo xamante ne roy nañ góor ña nekkoon Sadum ba dàq. moo tax bi leen yàlla alagee tam desoon góor soosu nga xam ne moo demoon Màkka ñoom malaayika yi dañoo wax ne kii de bu ñu ko fi bàyyee loolee ñu doon bañ kon dana ko indiwaat ci Màkka te kon dana dekkiwaat dund moo tax ñu xaar ko moom itam ba mu génn ca rumba ñu daal di koy rey. waa kër Luut ñoom ñëpp daal nañuy jeex ginnaaw bi yàlla këppee suuf sax kon wax nañ ne foofu rek mooy suuf si nga xamante ni ne yàlla mas na yónni malaayika moo juutal suuf sax kaw ga féete suuf suuf sa féete kaw. wax nañ ne mbir moomee nag di mbirum góor jigéen moomu ak mbirum jigéen ñooñu nga xam ne ñoo doon sëy ci seen biir amaatut te jamono yonent yàlla Luut ba yonent yu baree bari ñëw na fi Moussa ñëw na fi amut Daawda ñëw fi amut Suleymaan ñëw fi amut Zakariya ak Yaxya ñëw fi amut Isa ñëw fi amut Seydina Muhammad ñëw fi amut waaye wax nañ ne bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nelawee ba Ababakar toog ci xilaafa gi ci la feeñaat. kon Luut moom des na foofee ca Suxraa wax nañ ne Suxraa nag suuf sa lépp yàlla alagu ko ndax am na ay wéy gëm yoo xam ne ñoo fa nekkoon. Luuta nga des foofee ak ña nga xam ne ñoo ko toppoon ngir yaatalaat diine ji nga xamante ni ne moom la leen yàlla yónni. ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp mu nekkoon seen jotaay bi di leeral ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall yàlla mi borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm jërë ngeen jëf. wax naa leen ne